daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV Makane bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng-tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bu dugal rek ngeen mën cee. asalaamaaleykum mbokki safoo ko sago seen bi di Makane bi TV ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen nuyu fii ci Thiès marché central. Tey nag dañoo am gan goo xam ni gan gu am solo la di yëngu ci wàllu jaay ak jënd di def ambulant di jaay itam fëgg jaay nekk koo xam ni ku jàmbaare la ci li muy def ku mën liggéey bi la wax dëgg yàlla. moo ngi tudd El Hadj Mass Ndiaye El Hadj Mass Ndiaye nag nekk doomu Bawol. nekk fii diggante Dakar ak Thiès di ambulant di jaay tamit en gros nekk nit koo xam ne ni wax dëgg yàlla ñi ciy yëngu ci milieu bi xam nañ ko bu baax a baax. li ñuy def rek mooy dañ lay nuyu ba pare door a ak yow ci biir waxtaan wi El Hadj Mass ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar di la sant bu baax ci nangu nga nangoo doon suñu gan tey ji. Baye Saliou Gueye maa lay delloo ziar di nuyu ñi suivre ñëpp Makane TV waaw di leen ziar ba di leen jaajëfal waaw maa lay ziar. El Hadj Mass su ma la doon laaj bi ma lay njëkk a laaj mooy njaayum fëgg jaay ban juddoo ba léegi dañuy dégg ñaan fëgg jaay te am na ñoo xam ne ba léegi nii des na ñoo xam loolu lan la dëgg-dëgg exactement xam nañ ne ay bagage la mais lan mooy fëgg jaay dëgg-dëgg soo ma ko doon wax yow lan nga may wax fëgg jaay. waaw lan mooy fëgg jaay nekk na loo xamante ni maanaam nekk na loo xam ne yombul daal et puis pour nga xam ko dëgg il faut nga jaar ci. waaw ndax ñun moom fëgg jaay defe naa ñu ngi ciy dugg 2019. 2019. waaw 2019 ba instant ñu ngi ci 2023. léegi tey nga xaw ci def léegi tey ñu xaw ci def ab temps daal. mais fëgg jaay nekk na loo xamante ni dafa bëri lu nekk ci ginnaaw nit ñi mënuñu ko xam quoi nag moom dafa xaw a boo gisee nii mën ngaa kii bi nii mais li nekk fëgg jaay dëgg-dëgg pour nga xam ko il faut que nga nekk jaaykat fëgg jaay quoi. mais déjà nit ñi mën na lay gis ngay jaay fëgg jaay di dem di dikk mais dëgg-dëgg fëgg jaay duñ ko mën a xam quoi. waaw loolu moom fëgg jaay moom lu xaw a compliqué pour nga kii moom waaw il faut nga dugg si quoi. bu boobaa nag di nga xam lan mooy fëgg jaay quoi dëgg-dëgg fëgg jaay maanaam comme daal neexut a xam li fekk defoo ko daal doo ko mën expliquer daal waaw pour ñu expliquer ko dëgg du yomb daal. xam nga ñun dañ daan dégg ñaa ay fëgg jaay ay morceau ñett dërëm morceau ñeent dërëm xam nga ñun tamit loolu la ñuy faral di dégg ci fëgg jaay ñu bari loolu la ñu xam ci fëgg jaay daal. mooy dañuy dégg rek ñaan ay exemple comme ñu bari loolu lañ jàpp dañuy jàpp ne bu ñu nee fëgg jaay rek maanaam daal yooyu la daal ndax yéen morceau ay fanweer ngeen di jaay bu seeree ba seer wala lan la demee dëgg-dëgg. non fëgg jaay loolu noonu bu fekkee mas daan am man ñun fekkee ñu ko ñun tax ñun maanaam bari ni jaay ay kër goo lañuy jaay quoi ñun te kër goo ñu ngi koy jënd kër goo moom lu mu doon kër goo ay xeetu tubéy la quoi tubéy yoo xam ne dèjà suuf gi day am ay poos wala yu demee noonu quoi te kër goo yooyu noonu saa yi ñu ngi ko doon jënd bal 65 000 francs mais actuellement nii ñu koy jënd bal 130 000 francs xam nga kooku moom du ko mën a jaay ay ñetti dërëm ak i juróomi dërëm. c'est vrai dëgg te dèjà bal bi des fois nga dag ko fekk ci ay 60 pièces des fois nga dag ko fekk ci ay 80 pièces si bu njëkk sax kii woon na mais léegi du mat sax 100 pièces du mat sax 100 pièces kooku mënoo ko jaay kii il faut que mën ko jaay tubéy 4000 ou bien nga jaay ko tubéy 5 pour mën cee génn quoi ndax bal yi itam mooy loolu ñun dañuy kii mais fëgg jaay moom ay morceau ñetti dërëm vraiment ñun moom kii ñu ko quoi moom ñu jaay yokk yi ci ñi xamat bu njëkk daal xam na nga xam ne ay kii ak ay lu ci bari ay bagage xale yooyu lay doon waaw am peut-être nag même yi xale yooyu sax gars yi jaayatuñ ko loolu noonu dañ xam ne bagage xale moo gën a kii waaw moo gën a jafe et puis moo gën a cher fëgg jaay moom dara yombatu ci instant yi nii quoi vraiment ndax ñun ñi Colobane leen koy kiiwee di ñëw Thiès di jaay si instant yi nii pour nga am bal sax problème la surtout kër gooy bi ni jaay nii dafa manqué lool vraiment day faral di manqué waaw day faral di manqué quoi waaw mais léegi yow su ma doon yow sa jëm bopp nag yow laaj bi moom yow la concerne waaw léegi yow nan nga duggee ci fëgg jaay ak lan moo la ci dugal waaw fëgg jaay ni ma ci duggee mooy dama nekkan fii Dakar yor place Ouest Foire jaay prêt-à-porter di jaay prêt-à-porter quoi mais tamit finalement place bi am na mu demee quoi dem ba ci biir xam nga boo taamee ci ambulant yu demee noonu rek doo mën a xëy toog quoi yaay place bi dem ba kii tamit man des fois nga xëy toog ci place bi des fois nga xam nga rek tamit boo taamee toog mënoo toog boo taamee wër mënoo toog quoi des fois damay bàyyi sama place noonu di wër ndéeloo yu demee noonu quoi ma dem ba xam ne lii nii jëmul kër man comme que ambulant kii dafa nekk sama deret léegi nag obligé daal di bàyyi lii nii dem jaay fëgg jaay quoi waaw bi may demee di jaay fëgg jaay tamit maa ngi ko fekk maa ngi dem Colobane quoi fekk fa sama benn grand bu ñuy wax Mamadou Ngom quoi ci laa ko expliqué affaire yi quoi nag man lii dama ko bëgg affaire yooyu noonu quoi ci la ma tamit teete waaw nit grand bu baax tamit Mamadou moom maa ngi koy waaw may kii ndànk xam nga dama yàlla def ma ñëw Thiès di jaay si nii quoi waaw ñëw fii nii di jaay mais ñu sant yàlla bu baax nag tamit mais moom fëgg jaay da maanaam yéen da ngeen di jënd rek jaay wala da ngeen di jënd
dagg bal bi rek noonu bàyyi nit ñi tànn wala da ngeen jënd defaraat day aaji ab liggéeyaat beneen ci ginnaaw boo xam ne du bokkut ak li nit ñi di jàpp nga xam ne da ngay dagg rek teg wala da ngay dagg am ay liggéeyaat yu ndaw ndawaan yoo ci defaat wala da ngay fa liggéeyu mag la. non fëgg jaay fekkee bagage su mag doo jënd rek daal di dem jaay quoi. da ngay jënd daal koy dagg bal bi dem ñu teppi xam nga bu fekkee dafa am yoo xam ne dafa laaj teg poignée ñu teg poignée. waaw si bu fekkee am yeneen liggéeyaat ci dafa am yeneen liggéey non fëgg jaay dafa bëri ay liggéey yoo xam ne maanaam feeg nekkoo ci mënoo koo xam quoi. dafa bëri liggéey yoo xam ne maanaam feeg nekkoo ci mënoo ko xam am na ñoo xam ne da ngay dem jënd dem dagg dem daakaande xam nga dem cirfiler ñoor ñaw poignée yëpp dafa bëri kii waa moo tax affaire bi mënta yomb quoi vraiment. des fois nga dajee client sax ñu naan la bagage dafa seer mais dëgg-dëgg kon dafa am kon daal bu ñu déggee bu baax dafa am beneen liggéey bu am solo bu bari bu ñuy def ci ginnaaw boo xam ne bokkut ak nit ñi niñ jàpp nga xam ne man mii nga xam ni xaw moon dara ci fëgg jaay pour man da ngay dagg rek teg non demul noonu da ngay dagg dem Colobane gars yi defaraata la yi ni wàññi ñu wàññi ko nga dem surfiler yi ngay di teg baan boo paree daakaande weer si loolu lépp da ci am doogo kii doogo teg jaay doogo teg ay ñoor ak yeneen waaw doogo teg ay ñoor yi demee yëpp da ci am affaire moom dafa bëri liggéey quoi boo xam ne moom mais kon nit ñi dafa mel ni ko nit ñi dañoo xam fëgg jaay bu baax waaw nit ñi fëgg jaay am na ñu ko xam nag mais nag am na ñoo xam ne xamuñu ko quoi am na ñoo xam ne dañ lay gis nii ngay dem nii ñu foog ne ñoom yow da nga ñëw dagg sa bal daal di teg jiw fekk na demewul noonu quoi waaw fëgg jaay moom dafa bëri yoo xam ne nii yu sew yoo xam ne mënoo ko xam quoi fekk nekkoo ci waaw fekk nekkoo ci quoi mais yéen seen relation ak ñi nga xam ñooy grossistes yi c'est-à-dire ñi nga xam ne ñoo koy jëlee bitim réew di ko indi seen relation maanaam ndax jàppale gi ci war dëgg-dëgg ñu ngi leen di jàppale bu baax a baax nga xam ne moom ñu ngi leen di yombalal mbir yi bañ leen di leen teg yenn yu diis wala bokk moom maanaam comme li xew fépp rek moo fa am wala noonu la demee wala ñu ngi leen di jàppale bu baax a baax ñi nga xam ne ñooy ay grossistes yu mag dem di jëli bagage yi bitim réew ndax buñ ko indee ñoo ngi leen koy jàpp ndalal bu baax a baax wala déet waaw grossistes yi moom jàppale gi mooy lan ñoom ñoo mën a dem Europe jëndi yaa ngi dégg mais dèjà boo ñëwee tamit ñoom moom prix bi ni jaay moom amul wàññi amul waxaale moom waaw dèjà nag affaire seer na moom vraiment instant moom bagage seer na lool ñun tam ñu ngi leen saako bu fekkee mën nañ koo wàññi tamit ñu daal di koy wàññi quoi ndax affaire moom seer na te njaay mi néexut xaalis amul ci dëkk bi waaw ñoo ngi leen ko saako fekk mën nañ ko wàññi tam ñu wàcc ko mais ñoom tam buñ koy ñoom dañuy jënd bagage indi wàcc conteneur yi sama classe nga xam ne ñun moom des fois dañuy jaay en gros dañuy jaay détaillé yaa ngi dégg bu conteneur wàccee ñu dem kii ñu daal dem xool bagage yi ñu ci bëgg daal génn suñu xaalis fay ñu kii mais affaire moom seer na lool ñu maanaam gars yu bari dañuy am ñoo xam ne c'est-à-dire grossistes yu ci bëree bëri détaillants yu bëri dañuy ñaawlu taxawaayu yenn grossistes yi ci yenn milliers yeneen bagages yi est-ce que loolu moo xew ci fëgg jaay bi wala déet non loolu moom ci fëgg jaay bi dafa naa fi la fekk baax moom vraiment waaw fëgg jaay moom fi la fekk baax quoi affaire yi seer na maanaam boo doon jënd bal 65 avant Covid bi 65 000 la daa jënd bal kër goo instant ni actuellement nii 135 000 nga ko jënd wala 130 000 kër goo benn bal bi daan jar 65 000 si léegi nii 130 000 lay jar wala 135 000 130 000 wala 135 000 mais loolu dafa doublé kon prix bi dafa doublé mais si gis nga loolu noonu billaay mètre instant suñu ko bàyyi ndax yéen est-ce que yéen a ngi jaay prix yi ngeen daan jaay ngeen ko ne jaay wala mais prix ngay jaay client boo leen xasee jaay benn prix bi pour nga xëy ñëw yokk du yomb ndax dèjà ñoom ñu ngi ko daa jaay instant boo ñëwee bëgg leen ne dama yokk kii tuuy bi te tuuy bi même tuuy bi leen di jaay moom nga leen daa jaay moom nga bëgg ñëw yokk day xaw a difficile quoi mais des fois ñu nax maanaam comme daal client yi ba léegi dafa mel ni yéen si li ngeen daan jëndee donte da ngeen di jëndee double li ngeen daan jëndee fi mu toll nii ba léegi nii yéen li ngeen daan jaayee daanaka mënoo leen taxul ngeen mën koo yokk daanaka mënuñu ko yokk ndax maanaam boo doon jënd 65 000 tey nga jënd 135 000 léegi nga daa jaayee 3 000 tey nga jaay 3500 xam nga déjà moom 500 boobu yokk bi taxul mu demee noonu quoi waaw mais tamit ñun moom mooy loolu ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax nag mais est-ce que yéen tamit li ngeen di jaay tamit yéen a ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax di fas yéene di ko yombalal client yi tamit bañ muy metti ci ñoom trop est-ce que yéen tamit yéen a ngi ciy bàyyi xel loolu waaw client yi moom ci yombalal la ci leen dëkk moom vraiment ci yombalal ñu daal sol per rapport ñu bëri soltuñ per rapport ndax fëgg jaay bi déjà pré bi yóbbul ko dara te déjà tamit waaw séerut daal waaw mais loolu man tamit lu ma jaaxal la pourquoi nga gis nit koo xam danaa la man du ma sol lu dul fëgg jaay te bàyyi fi yu bees tàq yi nga xam ne yu rafet la lu tax loolu nit ñi tàmmu fëgg jaay bi noonu ñenn ñi nga gis ñoo xam ne dañ la koy wax nii di la wax ni la man daal du ma sol lu dul fëgg jaay mais fëgg jaay loolu ci lan la maanaam lan moo ci nekk mais fëgg jaay bi dafa gën a dëgër et puis fëgg jaay bi dafa gën a qualité quoi et puis fëgg jaay bi tubay raal yi ñu ci mën a am mënoo ko am ci per apporté si mënoo ko am ci per apporté et puis fëgg jaay bi comme ko dëkk bi neexul Sénégal neexatul déjà fëgg jaay prix mën nga benn tubay boo jëndee per apporté 8000 francs léegi fëgg jaay bi mën nga ci am ñaari tubay xëy na peut-être loolu mooy kii nit ñi ba taamu fëgg jaay waaw mais teewul nag ba léegi nii am na ñoo xam ne pour ñoom fëgg jaay moom affaire baadoola la affaire jàpp nañ ne moom buñu nee diw fëgg jaay lay sol rek mooy kooku amut
jàpp na ni kooku ca yu ñett dërëm yi la ko jëndee wala fanweer ba léegi nii am na ñoo xam tamit loolu mën nañ loolu lañ gëm. waaw mais si ñoom dañoo xamul rek. waaw dañoo am na ñoo xam ne xamuñu lan mooy fëgg jaay quoi. yaa ngi dégg déjà des fois dañ am na ñoo xam sax mooy loolu noonu. mais fëgg jaay moom ñu ko jaay ñu ngi sant yàlla de vraiment. ñu ngi sant yàlla ñu ngi sant bu baax nag vraiment. ok léegi yéen lan mooy seen relation ak clients yi ngeen di jaay maanaam clients yi nga xam ne yéen a leen di jaay waat. ñu yéen seen relation ak clients yi maanaam nan la demee dëgg-dëgg. client en gros wala client yi ngeen di jaay ma nga xam ne da ngeen jaay yi ngeen jaay leen en gros wala ngeen jaay leen détail rek client yi ngeen dajal ci terrain bi en général maanaam nan lañ leen ndax ñi ngi leen di yombalal mbir yi xam coono yi ngeen di daj ci ginnaaw. ndax ñoom ñooy comprendre bu baax li ngeen di daj quoi. waaw client yi moom bu fekkee tamit client en gros yi moom da ngay naxante ñoom rek jaay leen quoi yaa ngi dégg xool leen ko yombalal ñoom tamit ñu dem jaay waat mais client yi tamit bu fekkee ñi ni daje nii am na ñoo xam dañuy comprendre am ñoo xam tam duñu comprendre dañuy jàpp na xam ne yow mi li tax ngay jaay lii daa am nu mu demee sa côté quoi fekk na demul noonu mais client yi moom comme ko booy wër moom yaa daje façon nit bu ne des fois nga day ñoo xam dañ lay comprendre des fois tam nga day ñoo xam tamit moom mooy loolu noonu lay demee quoi waaw ñoom mooy loolu noonu moom doxoon kii moom aventure moom moo daje façon nit bu ne ok noonu la mais li mu bëgg xam ci ambulant lii moom ambulant la question bu soxal ambulant man yëpp la ak lu mu mën di jaay ambulant dañuy gis ambulant man yu bari dañuy mën a nelaw ba yenn heures yi loolu c'est-à-dire ku comprendre day mel ni moom dafa liggéeyul mais nit ñu bari parce que ñu yor place dañuy teel a xëy mais ambulant man dañuy naajee xëy loolu moom dafa am lu ko mën a expliquer ci wàllu coono wala lu ko mën a expliquer lan moo waral loolu daal. non c'est que boo gisee ambulant man nag des fois du faral di teel a xëy xam nga déjà am na ñoo xam ne bu ñu xëyee nii rek mooy loolu noonu yaa ngi dégg te des fois nga bàyyi ba nit ñi xaw a soxee ko xaw am dara quoi yaa ngi dégg nga doog war a mën day ñoom jaay leen xam na ñoo xam ne bu ñu xëyee seen xol du neex il faut nga bàyyi ban firi ba xam nga dafa am ay kii yu bari dafa am ay kii xam nga maanaam boo xëyee rek yéen sa bagage dem déjà say client yi nga daan war a jaay mën nga leen a romb fekk na téyeguñu quoi demewul noonu seen côté léegi da ngay bàyyi ba seen affaire xaw a kii tuur nga doog a génn fekk affaire xaw a kii quoi waaw nga daal di mën a enchaîner jaay affaire yoon mais loolu expérience la quand même loolu ñu bari xamuñ ko am na ñoo xam ne loolu est-ce que kuy door dugg ci ambulant mën naa tëb rek xam loolu non booy doog a dugg ci ambulant xam nga affaire bi mën nga ko yénoo doole waaye laa nga jàppe ko noonu xam ne doo comprendre quoi ngay teel a xëy mais boo teel a xëy tamit maanaam da ngay dox ba sonn te njaay dox bi dafa metti il faut ngay limité xool yéen heure nga war di dox ak yéen heure nga war di kii waa affaire bi loolu surtout loolu ci am solo quoi xam yéen heure yi nga war a dox ak heure yi nga war a dallu comme lu ci mel ne ay boo 2 heures commencé kiiwee man ngaa dallu ba 4 heures boo gondee 4 heures daal di ba kii ba 19 heures nga wàcc waaw affaire bi moom mooy loolu quoi jërul du kii ndax maanaam boo xëyee li nga war a jaay rek ngay jaay quoi jërte yéen quoi waaw maanaam li question bi lu bëgg a laaj nag mooy xam naa question bu xaw a xorom la parce que bu ñu nee nit ñu bari rek dañuy jaay fëgg jaay waaw rawatina ngay ambulant waaw nit ñi ñu bëree bëri dañ c'est-à-dire comme réew mi ñu nekk ñu bëri dañ naan y a pas sous-métier dañ naan métier du ndaw mais ñi la koy wax ñu ci bëri bëri boo duggee ci yenn métiers yi ñoom ñoo leen njëkk a xeeb te li compté mooy li am solo rek mooy nit ki lan ñaata lay am ci bu bis bi jeexee wala bu weer wi jeexee waaw fekkonte ne tey da ngay nekk ci benn place boo xam ne da ngay nuru koo xam ne ñàkkoo dara tey bu weer dee doo am dara waaw ndax yaakaar naa li ko gën mooy dem ambulant ji bu weer dee nga am lu bari loo dugal sa poche surtout mais est-ce que nit ñi comprendre nañ loolu ak nit ñi est-ce que bët bi ñu leen ban bët la leen nit ñi di xoole man loolu bëgg naa ko xam maanaam nit ñi suñ gisee kuy ambulant rawatina kuy jaay fëgg jaay waaw nan lañ lay xoole daal waaw Baye ñëw nga ci question bu am solo nag maa ngi ñëw nga ci question bu am solo surtout loolu noonu waaw am na ñoo xam ne dèjà dañ lay gis nga ambulant nii yaa ngi dégg waaye laa nga yor si fëgg jaay di jaay yaa ngi dégg ñu jàpp ne xam ne lii la li pauvre moo la ci dugal waaye laal leen fekk ne maanaam yow yaa ngi ci faj see soxla quoi waaw di lancer sama mbokk ambulant yëpp dèjà bu kenn daje nit bay am lenn looy complété sa bopp quoi yow yaa ngi liggéey xam nga xil maanaam la nga ci am yow yaa xam quoi dèjà ñoom ñi ngay daje ñu lay xeeb waaye laa ñoo lay doyadil ñoom dañ laa xamul quoi mais bu la xamoon yow lii nga nekk lan moo la ci fekk dina la naw quoi vraiment waaw ambulant nag moo nekk milieu boo xam ne bu am na mais man loolu dafa nekk lu yéeme tamit ah waaw mais yéeme mais dara àdduna moom moo demee noonu quoi mission la boo ci nekk nga xam ne yaa ngi ci mission yi quoi waaw mais bu jeex rek jeex na affaire bu mooy loolu noonu gëm sa bopp daal moo ci am quoi xam itam li lay yëkkati xam ki nga doon quoi ñoom buñ xamul yow nga xam sa bopp waaw mais ambulant tamit foofu moo may ma dugg ci beneen question mooy ambulant ndax mën nañ cee jaay surtout jaay fëgg jaay ndax mu jaay fëgg jaay nekk na loo xam ne mën nañ cee tabax ëllëg mën nañ cee defar nit yi mën nañ cee defar boppam mën cee tekki ëllëg daal loolu laa bëgg wax maanaam est-ce que ambulant nekk na loo xam ne nit mën nañ cee tekki ëllëg daal ndax ambulant ak fëgg jaay ni mu bindoog ni mu xawee yéeme daal man daal bëgg na maa xam ndax fëgg jaay mën nañ cee tekki ëllëg am ci maanaam nekk ci koo xam ne lañ ci tudd daal pour ëllëg yi nga xam mën a wax ni man ci fëgg jaay laa jaar mais si fëgg jaay bi nii ñi ci nekk ñoo ngi sant yàlla bu baax de ñu ngi sant yàlla bu baax vraiment
am na ñoo xam ne maanaam bu la gisee nag xamuñu lan mooy fëgg jaay dañuy jàpp ne fëgg jaay yow li ngay kii ay morceau yu kii nii rek mais fëgg jaay dara gënu ko maa la xamal loolu mën nañ ci am dara du xam ne kii ñun ñu ngi ci am lépp ñun ñàkkuñu dara de ñàkkuñu dara vraiment ñu ngi sant yàlla baax a baax nag contrairement ak nit ñi ñu bari ni ñuy xoolee waaw ñoom nit ñuy xoolee c'est que ñun dañoo xamut ñun loolu dañ leen koy nangul quoi mais ñoom bu ñu xamee dinañu warmaal quoi dinañ jox sama waay baax a baax waaw ñoom mais xamuñu kon daal nit mën naa jóge fee ci àll ba ñëw dugg si dagg balu fëgg jaayam tàmbali ko di jaay di jënd ba ëllëg mu war cee mën a am waaw mais si yow am na ñoo xam ne loolu est-ce que am na fi ci Sénégal mais am na ñoo xam ne ñi ngi ambulance ñi ngi seen oto yi dawal ñi ngi yor seen oto fëgg jaay bi nii am na ñoo xam ne seen oto lañu yor dawal ñi yor seen place te duñ ci toog yaa ngi dégg am na ñoo xam ne ñooy opté ambulance quoi ambulance dafa leen di neex ñuy nekk di ko liggéey quoi mais ni ko dañoo xaw a pauvre wala leneen quoi maanaam ku wax ambulance tamit wax dugg ci ay kër dugg ci ay place waaw ndax parfois du ngeen jànkonteeg ay problème ci bu ngeen duggee ci biir kër ñu tuumaal leen dara wala ngeen parfois mën naa am ay mbir yoo xam ne si ni ambulant man dañ koy dund ci biir kër yi c'est-à-dire dugg fenn ñu doye dal la ci anam goo xam ni xam nga wala ñu tuumaal la fa dara yu mel noonu yooyu tamit du leen faral di dal léegi yooyu da faral dem yooyu dem man moom léegi duggatuma ci kër quoi bu njëkk am na yenn jaay yoo xam ne da ngay dugg ci kër mais tamit am na yenn comportement yoo xam ne tamit yaa ngi dégg ndax marchand bi laa rek pour tax nga bañ sa bopp waaye laa nga ñëw di kii am benn comportement boo xam ne moom nga war a comporter quoi comprendre nga waaw gars yi nag kër di wax ni kër yi te xam ne di leen ne lance bi sax ne ñu ambulance tamit sàcc ñu finuñu seen doole lañ yor di ko jaay quoi waaw pour bu ñu duggee kër tam ñu naw leen jox leen seen wàccuwaay quoi waaw loolu moom day am moom vraiment dafa nga dugg ci kër ñu lay doy yu demee noonu quoi mais tamit sant yàlla xam ne yaa nekk ci liggéey boo wàccee jeex na maanaam léegi yéen ndax am ngeen ay mbootaay ay association yoo xam ne association yu leen di défendre seen intérêt lay doon am ngeen ay kuréel wala da ngeen a bàyyi noonu rek ku nekk lijjanti boppam non amuñu kuréel amu leen benn organisation amu leen benn association tamit boo xam ne man de dégguma ko bokk mais loolu tamit dégguma ko loolu moom est-ce que yéen bu ngeen bëggee dem ci kanam tamit loolu waru leen ko jéem a taxawal tamit mais surtout loolu war nañ cee war mais sûrement suñu grand yi xam ne ñoo ñu féete kaw loolu moom war nañ cee gën a waxtaan quoi ndax dèjà tam loolu dafa am solo quoi ndax am na yéen yu bëri yoo xam ne nii tamit yooyu moom moo la ci mën a kii waaw xam nga fii Sénégal moom dañuy xam boutique yi dañuy am seen i association waaw war nañu dem ba mën a tukki yi am seen association waaw nga gis jaaykat café yi am seen association ñeneen ñi am seen association mais est-ce que amu leen benn association yéen ñun jaaykat fëgg jaay moom yooyu mu kii ñu ko moom ñun moom saa yi mooy loolu waaw te loolu lu war a am la nag lu war a am la quoi vraiment lu war a am la quoi ok maam yan na maanaa de moom fekkente ni bëgg ngeen kii tamit non si c'est normal léegi maa ngi ci laaju mujj yi nag li am solo li ma la bëgg a laaj mooy tamit ndax yéen état bi mi ngi leen di jàppale mi ngi leen di teg loxo. non état bi non ñun moom état bi moom mooy loolu moom dañoo seera xam naa ne moom. état bi moom xam naa ne moom kii ñu quoi vraiment moom. amoo leen benn njàppale bu jóge ci jàppale ñun ñooy jàppale état ñooy jàppale suñu bopp de ñooy jàppale suñu bopp de waaw ñun moom état yi moom yaa ma gën a xam. pourtant citoyen leen comme ñëpp mais tamit laaj bi ma la mujj laaj avant ma lay laaj bi tamit dana ci dimbali mooy ngeen am ak kuréel goo xam ne day mooy tax ngeen mën a loolu moom war nañ ci bu soobee yàlla xam naa dina bu gisee ñun war a gisee moom dinañ ko taxawal quoi vraiment ndax loolu moom yoon la quoi ngeen bëggee kii moom xam naa am na solo lool ndax dana tax ngeen mën a si gën leen mën a dégg bu baax daal si normal waaw léegi yow su ma la bëgg a laaj tamit nan nga gisee ndawi réew mi lan nga leen di wax ci fëgg jaay bi ngir ñu mën cee dugg ngir ëllëgati si biir ñu mën cee yor seen bopp xamal leen ban message nga leen envoyé daal ñu xam ne fëgg jaay daal mbir la moo xam ne ñoom mën nañ cee ñëw dugg ci am ci dara yor ci seen kër ëllëgati si biir nekk ci ay kilifa yu ñuy tudd loolu war naa mën a nekk ban message nga leen di lancé ngay lancé jeunesse bi ci ñu xam ne daal milieu bi seen milieu la ñoom seen jëm bopp war nañ cee mën a dugg war nañoo mën a am lay nag leen daal waaw jeunesse bi di leen lancé message rek ne leen adduna moom leen laal moo bon quoi xëy toog yaa ngi dégg bul xeeb benn métier yaa ngi dégg xëy tëdd daal moo bon quoi ambulant bi tamit boo amul métier amoo lenn yaa ngi dégg bu la ne mën nga ci dugg daal gis sa bopp comme ñëpp nañ ñi ci nekk tamit ñi ngi sant yàlla bu baax waaw adduna xëy toog daal baaxul quoi vraiment waaw xëy toog daal mën laa contre quoi mais lépp loo ne di ci góorgóorlu di ci gis sa bopp tamit bul xeeb bul rus bul ragal quoi bul bañ kii dee ambulant bul bañ kii dee def lii bul bañ kii dee def laa ndax xam li nga cee amee yow
na lay concerné quoi pas wax ji ci mbedd mi yu demee noonu quoi waaw ñun ñoo ngi sant yàlla ci liñ ci am bu baax a baax ñun moom ambulant bi dama xam ne am na ñoo xam ne xamuñu ko mu xam ne moo tax dugguñ ji ak fëgg jaay bi yu demee noonu quoi mais ñun moom ñi ci ne ñu ngi sant yàlla bu baax vraiment ñu ngi sant yàlla boobu dañuy jaay nguur dañuy jaay détail tamit Alaaji Mass Ndiaye xam naa ni heure bi waxtu wi jot na sax waaye dafa am leen laaj boo xam ne rek moom laa bëgg kii moom laa la bëgg ni mooy dernier laaj bi mooy yow lan nga bëggoon a wax loo xam ne si daal bëgg nga ko wax te laajuma la ko daal lan nga bëggoon wax te laajuma la ko ci émission bi waaw comme li nga wax noonu dinaa si message rek gars yi surtout kii jeunesse bi gën a góorgóorlu yaa ngi dégg xam ne ñun ñooy nekk magi ëllëg quoi xam ne ñooy nekk magi ëllëg yaa ngi dégg ku nekku ci dara nga jëm a góorgóorlu dem wuti yaa ngi dégg bul xeeb benn métier ndax ambulant nag xañ na boo gisee pauvre na quoi mais tamit ñun ñu ngi sant yàlla bu baax ñu xamul dañuy foog ne ambulant day xaw a am nu mu demee quoi mais moom daal mën nga cee dugg daal am ci li nga ci war a am waaw mën nga cee dugg dafa am ci nuru li daal nga loo war a xam ne moom ku ci nekk dañ la war a yërëm mais ku ci nekk yow yàlla mën na laa dimbali nga am dara waaw noonu la demee nag effectivement maanaam bul xeeb dara loo mën a nekk te ji bañ a sàcc bañ a def dara di ci daan sa doole jël nga def loolu noonu te xam na yàgg-yàgg day baax quoi affaire moom mooy loolu noonu waaw ñi dawal ko jeexataay tamit di leen remercier di leen nuyu ñoom ñëpp waaw ñoom tam ñu ngi ci jàpp baax a baax surtout maa Thiès gi ñu féete quoi ñu saa nii jaajëf kon baax na Alaaji Mass Ndiaye kon ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm di la wax ni wax dëgg yàlla waxtaan yi moom am na solo trop te it wax dëgg yàlla am nañ ci satisfaction ndax sunu laaj yëpp tontu nga laaj yëpp amul benn laaj bu des te tontu nga ko tamit ci anam gu tege ci yoon tontu nga ko ci yar ak teggin moo tax daal dañuy lay sant bu baax di la gërëm di wax ni wax dëgg yàlla ay ndaw yu jara jàppale ngeen ndax yéen a ngi ci sàccu leen fenu leen xaaru leen état bi pour mu jox leen métier yéen a ngi continuer di liggéeyal seen bopp te it kon ñun war a jàppale ngeen waaye jàppale googu nag bokk na ci li koy gën a mën a gaawal mooy ngeen am ay groupe de pression mooy ay association ay mbootaay yoo xamante si ni day tax sax ngeen ñu gën leen a mën a bàyyi xel mais milieu bu mën di doon rek foog ñu organiser ko di ko bàyyi xel ci yu mel noonu ci wàllu mbootaay mooy tax ñu mën leen a gën a bàyyi xel seen i kilifa tamit mën leen a gën a bàyyi xel kon daal mbokk yi nga xam ne yéenay safoo sago seen bi di Makane bi TV ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci seen teewlu mu nekkoon tey jii sunu émission boo xam ne dañ ko doon seq ak sunu benn mbokk boo xam ne day yëngu ci wàllu njaay ak jënd ci wàllu ambulant rawatina wàllu jëm ci wàllu fëgg jaay di leen jox dig daje rek beneen àllarba bu soobee suñu borom ci seen beneen gan boo xam ne dañ ko dalal fii nii ci mooy seen émission bu bees tàq bi nga xam ne dañ leen ko jagleel muy jàmbaar ak waar jërë ngeen jëf